yàllaaw bil Mustafa sindi yàllaaw wa bi xayrika bismillaahi maa ngi door tey marsiyal sibtul xadim ma woon xalif ba naa ko jaar bismillaahi maa ngi door tey marsiyal sibtul xadim ma woon xalif ba naa ko jaar turam wa moo di sayyidul muxtaari mooy kanu daa gindi bi kulli amri wuy jooyle leen ma sayyidul muxtaari ngir yàlla bul ba may na xulqal baari mooy ki fi daa jokkale mbokk xëy na dem mbokk di jooy te naa ko mbàkke am nga ndam mbokk di jooy suuf si di jooy sibtul xadim tuuba di jooy faddu xalifatul xadim bu doon ne mbokk jëmm la mooy ruuga te ruubu fàdd doo jëmm des mooy ñiis ga kookoy ki daa yóbbi ujaaj ba Makka buñ matalee mu indi leen cig njëg te moom bu daa yóbbi ujaaj du berale tariqa yépp la di tibbi darale Seex Siidi yóbbu woon na sun bàyyi ki maam te yóbbu woon na sun sëriñ moo mate maam boo ko xamul kookoy borom assaabi'un moo dambe mbooti saabi'un bay saabi diglu ma léeg ma teqaleel la saabi'un diglu ma léeg ma teqaleel la saabi'un moo di juróom ñaar yama xam ci waaqa mooy saabi'un bi ibni Cheikh xibaara mooy saabi'un xalifa cib tijaara moo dolli fii manaari Cheikh Bamba ba def ko saabi'un te gàlloo yan toog na xali saabi'un fi aami te gàtte saabi'un bi shahri dawm bam ca teg min fadd gaaye di laaj ndakati sin bay fadd yallaahu yaa rahmaanu yaa rahiimu sa yërmande nay sax ci moom ñu yéemu teraanga yuy buur bi na jiitu fa nga jëm yegg yépp wër la ñuy yéemoo ko gën ibnu duray din wax na aw bayit wow yow képp rekk la ma jox dinaa ko wow ibnu duray din wax na aw bayit wow yow képp rekk la ma jox yaa yàgg yi wannaasu alfun minhumu ka waaxidin wa waaxidun kal alfi in amrun ana wallaahi wax ji wér na benn rekk ci yow wax ma la junni waaye duble sax du ñëw walil fata min maalihi maa qaddamat yadaahu qabla mawtihi la maqtana ñun sunu xel kat dana dal ngir wii bayit ku nekk xam na lam ca def sut nay bayit wa innamal mar'u hadiisun ba'dahu fakun hadiisan hasanan liman waa kenn musta dégg mu di wax lool rafetul te fu mu waxee lool mëtta wax moom ne watul ma daa di tënk way wi fii jëm ci dagaan ci darajey mbootam yi teg naa fi bagaan maa ngi dagaan ci darajey yebion lépp lu ab murid yeyoo nay waaqam taqwal ilaah gawoon fa say di Baabakar yow nang ma may musal ma faw ci naqar jàmbaar gawoon fa Seydinal Faaruuq yal naa ko làqu mucc tam ci yàqu xam-xam ba woon fa Seydina Ali sottil ko ibnu Fadilul Mbakki kersa gawoon fa Seydina Usmaanu yal naa ko làq far fi doon kiimaanu kersa gawoon fa Seydina Usmaanu yal naa ko làq far fi doon kiimaanu mujj gu rafet jikko ju baax yow nag ma may ngir mën nga ko defal ma ko dawoo fi mooy may ma doon murid te doon asaadiq ku Seyxuna nangul ma yaar may ma doon fi tey muridu saadiqi ku Seyxuna nangul ma yaa talit baqi ma daa di ñaanal ki ko wuutu gudd fan dundam njariñ la Mbàkke kon guddalu fan amina ne leen amina ci darajay nabiyunal amina salla wa sallama alayhi llahu wal ali wa sahbi wa mawalaahu
صلى وسلم عليه الله والآل والصحب ومن والاه. عبد القادر مبكي إمام الشعراء. بالكريم